ci defal suñu xol yi. Gis nga Sénégal li ñu tardel mooy xol yi moo doxul. Feebaru xol yi moom la ñu war a defalaat. Saabu bi nga xam ne moo koy fuut ba mu xol nag ba mu set wicc moo di il faut que ñu nafaraat baatu laa ilaha illallah. Serigne Babacar si radiallahu anhu daana wax ne laa ilaha illallah su tiimee laa ilaha illallah ne ko deq rendi ëllëg ñu tasee ci kanamu laa ilaha illallah lan la ñuy lay laa ilaha illallah. Te mbokk yi waa laa ilaha illallah rek ñooy reyante. Nit da nga ko rey te jamoo ko pàkk. Nit da nga ko rey te jëluloo fital itam tiire ko ko kàddu guñaaw goy yëkkate teg ko ci deru nit. Te li ngay wax ci moom da nga ko jort wala nga xam benn yokk ba muy fukk xamuloo dara nga fen sos teg ko ci deru gor bu set wicc yàq nga dundam fu mu dem ñu di ko ko xoole kooko rey nga ko. Moo tax Serigne Cheikh Tidiane si Al-Maktoum radiallahu anhu daana wax ne balaa kenn mën a waat ne rayul nit bàyyi leen ba ñu teer yi ëllëg ci kanamu yàlla. Mbokk yi penc mi taq na de waaw penc mi taq na tilim na tâche na xol yi wow na il faut que ñu fóot ko ba mu set. La koy fóot nag mooy nammaat baatu laa ilaha illallah. Ñu jàngale ko ci école yi jàngale ko ci kër yi jàngale ko ci zawaaya yi xam lan lay wund nan la ko sang bi dunde woon mag ñu baax ñi ñu am ci biir Sénégal ñu donn sallallahu alayhi wa sallam. Commencé ko ca Imam Abdul Qadir Kane Thierno Souleymane Ball wàcc ba ci Mame Cheikh Alhaji Omar Al Fouti ñëw ba ci Mame Cheikh Al Khadim Mame Alhaji Abdullahi Niass ñëw ba ci Mame Cheikh Alhaji Malik góoru yàlla yu tedd yooyu li ñu daj ci diine ba taxawal kalimatu laa ilaha illallah mbokk yi noonu loolu warul mujj ci suñu loxo ñu di ko yàq ëpp naa def. Nañ defar xol yi sallallahu alayhi wa sallam nee na yaram woo gis aw suuxa ngi ci bu baaxee yaram yépp baax bu yàqoo yaram yépp yàq ñu ne ko mooy lu mu ne mooy xol. Mbokk yi am na ci xol yoo xam ne yàqu na waaw am na xol yoo xam ne tilim na ngir rëy soxar iñaan bëgg daraja defe na yàgg ñëpp koo gis xeeb ko reetaan nit doyadal nit toroxal nit tey wax laa ilaha illallah ci sa làmmiñ layam dugul ci sa xol. Fa kalimatu laa ilaha illallah ida tarassaxat wa tawattadat fi qalbi al abd asbax dalika al abd mutasayiran maa maani laa ilaha illallah. Dootu ca mën a génn laa ilaha illallah moo lay rëgët dootoo réew dootoo yaradiko doo jëw doo rëmbaaj doo lekk loo moomul doo ñaaw njort doo piis doo lamsal doo jëw doo yàq nit. Bari na ko dëkk ci jàkk ji di julli di jàng alquran aji màkk aw yoon te bis bu nekk nga téye sa làmmiñ tiim deru nit ñi jël sa paaka dagg lekk ba sa gémmañ fees dell ak deret li nga jaamoon yàlla lépp bàbbu na. Sittuna Aïcha toog naag sallallahu alayhi wa sallam jékki-jékki tudd kenn ci ay wujjam muy sayidatuna safiya. Sayidatuna safiya soxna yonent bi la woon waaye taay ba guddul woon soxna Aïcha di ko reetaan ne ko sa soxna su ndaamasi loo koy doyee. Boo ko waxoon Abdou Mbaye fekk mu am ñaari soxna wala ñett fu mu aayee rek foofaa neex waaw fu mu aayee daf naan foofaa neex waaye sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy jëmmal mandute kooku sañul jeng. Bi mu ko waxee mu ne ko yaa aïchatu laqad qulti kalimatan law musijat bi maa il baxri la masajatu. Sa kaddu gii nga wax jëme ko ci sa nawle te nekku fi ne Safiya dafa ndaama sa gémmeñ gaa ngi fees dell ak deret boo ko sotti woon ci océan bi dana ko xonqal cur ndax baat bi nga wax. Mbokk yi lituma see ci sama bopp ak képp ko ma ko sañ a wax kan moo ci mën a xëy suba ba ngoon te tuddloo sa nawle wax loo xam ne bu teewoon doo ko ko wax. Kon mbokk yi pour bañ a guddal ñu ngi koy yemale foofu ñu ngi ñaan mbokk yi ñu defaraat xol yi fa tabaraqallahu ñu soppante nañu bëggante tariqa yi mbokk yi bu ñu tàqale mag ñi ba ñuy liggéey wa ma sha'nu ahlillahi xubbu ri'asatin fa xan fa an xubbi gayrillahi himmatuhum taalu. Nitu yàlla yi mësuñu bëgg ludul yàlla. Seen maam Cheikh Alhaji Malik nee na ba ma wóore ne taxaw ci beneen bunt bu dul buntu yàlla di ko fëgg man Malik daf may tardel laa fi bàyyi buntu yépp taxaw ci buntu yàlla. Wa qar'iya fëgg gu may fëgg man Malik baabal gayri ay baaban gayra baabillahi
benen buntu budul buntu yalla ya rab yow sama sank ya rab yow sama kilif ya rab yow sama borom ya rab yow ki may defal sama tarbiya sama ruh ba musad wich fotal ma sama xol ba dotuma bañ nit yeknaane lam yufit amul njari lidaka sarafna nahwa babika wijhati motax ma bayyi fi buntu yeb taxaw ci buntu yalla xajuma ci genn ginaaw gudul ginaaw yalla motax mu ne fa bayna yaday mawlaya ma ziltu waqifan abdul wayd fa bayna yaday mawlaya ma ziltu waqifan dhalila haqiran mustaghifan li shiddati maqamul waqf bi babillah tabaarak wa ta'ala maqamul khudu'i wal istikanati wat tadhallul wal khudu'i lillahi rabbil alamin ci la taxaw mak ñu bax ñet fofu la jaar sen mam cheikhul khadim radiyallahu anhu ma nga nan wala tu'adu bu len nonu muk man ka nga xamne ra'aytum gis ngeen fahu gemmeñam yukhruju muy genné batu la ilaha illa allah mak ñu bax ñet lolu lañ wax kon donna li ben la lolu mo fi indi dajje tay bu sel bi suñu kilifa yu sel yu bax yi amuñu jot waye ñew ngir begal njabot fa tabarakallah xamne itam responsabilité la ku yalla tek ci kanamu njabot ñu lay woyé ab serigne wala ñu lay woyé khalife wala nga nek imam wala nga nek wayjur wala nga nek serigne dara sammu nga kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati الرجل راع عن اهل بيته ومسؤول عن رعيته والمراه راعيه في بيت زوجها ومسؤول عن رعيتها والخادم كذلك نيون نيب اي سامو لا نيو بوكاي لولو موتاخ نيوم امونو ساني ساني توك il faut que ñu jog pour wax ak jamu yalla yi ñingi wax mat nañu ay kilifa ñun ño wara xol suñu bop ndax mat nañ len jabot wala det mbok yi nañ defarat jikko yi nañ yaru batu la ilaha illa allah wallahi koko wax takam ci koko dara dot la saful lu yalla da ngay bekk da ngay contane da ngay libre dara dotu la jetang dudul yalla dalay wone sa dundu gi nekul ci loxo x nekul ci loxo y duma samba du demba du ñaga mi ngi ci loxol yalla bo ñaké fayda nak ba leneen dudul yalla yilif la koti koti yoll yolli ya ñak fayda mais la ilaha illa allah mom buñ ko yewé na lon rek mbokk yi penc mi da fay jek ci walu transport ken dotul bourle farouche abdou لا اله الا الله كوكاي وخت موي دغ سي يو دوتو بورل فروش ديدت وي يروجي دوتو كو بورل دو بورل استوب دو ديباسي ايتم فا وقت ديباسي دو جار سي سانس انتيتي دو خيتيو بريوريتي لا اله الا الله كوكاي وخت موي دغ دو باغ كين دو سوخره كين دو ايناني كين دو گيد كين داغي خامن نييب نجابوتو يالا لا نيو دو سان مبال ايسم سي مت anarchie bi am ci senegal fu neex way mu lal jaay fu neex way mu def marché medd yaangi tilim fa tabarakallah la ilaha illa allah soko waxe te muy deug waxon nako ca gam mu tamaskin doto tok nit tek layu tek ci ay pettaw nga nan ko xolal ma luy xew euleuk ku tok ci kanam ku tek layu muy def pettaw nga nan ko xolal ma li yu xew suba lan la waxon nako dana ko répéter wat insha allah tabaarak wa ta'ala kep ko ko wax batu la ilaha illa allah bi ga duggé won ci diiné bu doon yéré yéré ya nawna yaram mu len nga def la ilaha illa allah abdu ko ko wax ta muy deug bo lebe da ngay fayde لا اله الا الله كوكو وقت موي دغ بو ابي دا غاي ديلو دو ليك على لو جيريم دو جيل سوفو جامبر سو مومول دو نانغو جابرو جامبر دو تاك جيجين جي جاب ايد مو خم ايد داي باسل ولا موي ايد داي وفات نخ لا اله الا الله مولاي يار مولاي ومات مولاي رغت مولاي تنك بوبو جوغي نارا ديف لو بون مو تيل ray yu bon yi am ci bir senegal lembe rew mi fan yi ba ku teddu do nelaw papa di ray dom dom di ray papa nit di ray soxnam soxna di ray jeukeram mbedd mi ken amut ku teddu do nelaw liko waral modi la ilaha illa allah da fa yem ci lamiñji te dunduñu ko ci suñu bir xol ci lay teje insha allah la ilaha illa allah abdu bu don deug ma wax ko muy deug ci man nga wax ko muy deug ci man kenen wax ko man nañu genn suñu keur
te duñu tej suñu porte man nga dem doxi sa soxla ba ñew ta xel da fay dal ndax ñi nga bayyi ñepp ñi ngi wax la ilaha illallah ta kuy wax la ilaha illallah amato droit rour ke du jambour amato droit rour ala lu jambour amato droit lal deretu nit hein dañ ko toj waaw dañ ko sacc ak fenen kon bokk yi nañ na farat la ilaha illallah serigne bi ñi ngi jéggalu bu baaxa baaxa baax ñi ngi yabalé fofu kaddu yi di ñaan yalla yalla ñu yalla bo le jéggal ta yalla ñu yalla bo le nangul hadha wabillahi tawfiq wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh